مع الأبرار ناصير وصلنا لداني هناك أسير مسير مع ريالي إلى ابن نبي وما لي لغير الله موت مسير يسير بي الجسم الذي قادني إلى تريم عليم أروم يسير. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di ànd ak yéen di sant suñu boroom bu baax a baax subhaanahu wa taala ci bis bu tedd bi nga xam ne suñu boroom defal nañu tawféex ba ñu fekkewaat ko ren ñi nga xam ne itam ñoom ñooy way dawlu yi ñoom ñépp ñu ngi leen di ñaanal suñu boroom yokk seen ay leer yokk seen ay ngërëm yokk leen mucc yokk leen texe ca àjjanaam yi gën a kawe te gën a yaatu. ñoom ñoo doon ànd di dundal bis bii ci anam gu mat sëkk ni ko suñu boroom bëgge ak yenant bi ak sëriñ bi. ñi nga xam ne itam amoon nañu yéene teewe ko te suñu boroom dogal ngànt tax teewuñu xam nañ bu baax a baax seen yéene ci bis bi ak seen jëf ak seen taxawaay suñ boroom itam gis na lépp. ñun ñu fi teewaaleen nañ leen fi ñoom ñépp yëngutu yépp nag muy jëf yeeg yéene yi lépp di cant goo xam ne dañ ko doon def ci ndigalal Cheikh Ahmadul Xaddim def ko ba mu mat sëkk jël lépp nag jébbal ko mooy ak cant goo xam ne mi ngi jëm ci suñu boroom subhaanahu wa taala ak ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di cant gu ñu nangu ci baatin ak ci saayir. cant gu ñu nangu nag la ci suñu boroom di fayee mooy ak yokkute ci biir ak ci biti. suñu boroom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak ci yërmandeem ñoo ngi koy ñaan moom mu tànnal ñu la nga xam ne mooy yërmandeem akuk tabeem mu tànnal ñu ci yërmandeem akuk tabeem. alhamdulillahi rabbil alamin nañuy sant suñu boroom fu ñu toll tey gën a góor-góorlu bu baax a baax a baax. suñu boroom subhaanahu wa taala mi ngi màgg lool mi ngi kawe lool ci xarasam ak kursiyoom. malayka yu sell yi ña nga fees dell ca foofee ca aras ak ca kursiyu di ko jaamu gu mat sëkk di ko sàbbaal. ñu ngi fees dell ci asamaani juróom-ñaar yi ak suufi juróom-ñaar yi di ko jaamu ak di ko sàbbaal. jant beeg weer weeg biddiw yi suuf si ak xeer yi montagne yi ak garab yi ñoom ñépp dañ koy sàbbaal ba ci sax bàyyima yi walakin laa tafxaxuuna tasbihahum nga xam ne doomu aadama moom la gën a bëgg gën koo fonk gën koo teral ci li mu bind. doomu aadama moomu ca ba muy ruu moom moo jiitu woon
ca sàppe sa nga xam ne dañ doon jaamu seen boroom ak doon ko sàbbaal ba muy ruu booba moom moo jiite woon sàppe sa nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa mulk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa malakoot ba ci waa jëbaroot ruu yi doomu aadama yi ñoom ñoo leen jiite woon ci jaamu suñu boroom ak sàbbaal ko foofee ca fa nga xam ne moom mooy xadaratu rahmaaniya waaye suñu boroom subhaanahu wa taala bind bu màgg bi nga xam ne bind na ko doomu aadama dafa mel ni ko boole ci moom ay mbir yu bëree bëri nga xam ne ba mu ko bindee ci ruu ba noppi itam ruu daldi taxaw ci fi ahsani taqwimin da koo bind itam ci li nga xam ne moom mooy yaram buñ dee wax an nafs boo ko déggee mi ngi jóge ci baatub an nafas mooy maanaam liy noyyi loolu moom la ñuy wax bakkan loolu moom mooy yaram mooy li nga xam ne moo soxla noyyi ngir dund yaram woowu nag suñ boroom subhaanahu wa taala moom da koo bind fii ci suuf si ci lañu tibb daldi tànq itam ci ndox mi daldi ko ciy defar ba mu yegg bind ko bind bi nga xam ne ci lañ bind bàyyima yi ci lañu ko bind ci yax ak ci li nga xam ne moom mooy siddiit ak suux ak deret def ci moom loo xam ne boo dee xool da ngay gis ne mooy li ñu def ci bàyyima loolee nag dafa indi ci moom ay tabiha yu baree bari yoo xam ne yooyu bàyyima la na nga xamee ne nii ruuga na la mate ca kaw ndax ku ne xam na ne malaayika yu sell yi ay ruu lañu suñ boroom defal doomu aadama lu ñuy wax ruu maanaam mooy mu bind ko ci ruu mu mel ni malaayika waaye mu bind ko bind boo xam ne moo gën a mat sax bindub malaayika yi ca nam binde ruuxam moo gën a mat sax bindub malaayika yi mu daldi nekk nag ca sàppi su njëkk sa ca aras doon fa sàbbaal suñu boroom doon jàkkaarloog moom di ko dégg di ko gis jiite mbir ma ca kanam waaye noonee nag lañu ko bindaate beneen bind te mooy yaram wi nga xam ne moom fii ci àdduna sii nga xam ne moom mooy barab bu suufe bi fi lañu ko defare biñ ko fi defaree nag noonu ma ko waxee bind ko bindu bàyyi ma mu dem ba mat gën a mat li nga xam ne sax moom mooy bàyyi ma yi moo leen gën a mat ci jëmm ndax buñ dee xool ba expliquer loolu nga xam ne moom mooy maanaam bindub doomu aadama dañuy gis ne jëmm yi ne fii moom moo leen gën a mat maanaam yeneen bàyyi ma yi fi nekk moom moo leen gën a mat ci jëmm ak ci bind ñaari mbir yooyu nag mooy fi ahsani taqwimin summa radadna asfala saafilina kon alquran fi ahsani taqwimin la njëkk a wax soog ne summa radadna asfala saafilina kon ñun ay ruu lañu njëkk a doon suñ boroom ci ruu lañu njëkk a bindub malayka yu sell ya nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca pays bu sell bu kowe ba nga xam ne booba romb nañ sax asamaan yi romb nañ sax kursi yu waaye ñoo ngi woon ci biir xaras ci biir xadaratu rahmaaniya foofu moom moo doonoon suñuy taxawaay ca sàppe yu njëkk ya kon xamoon nañ suñ boroom lool te doon nañ ko yëg doon ko jege doon dund ci ay leeram doon ay ruu léegi nag loolu noonu nga xam ne moom mooy ruu yooyu ñoom lañ jël nag dugal leen ci ay yaram muy yaram yi nga xam ne moom lañ doon defare fii ci àddina te
tibboon ko ci suuf ak ndox tàmbalee ko ca suñu maam aadama te loolu mi ngi am bi nga xamee ne nii malaayika yu sell yi wax nañu daal di ne wax rek dafa yomb ndax nee nañ alastu bi rabbikum ñépp ne balee ñu daal di yëkkati amaana ñépp daal di koy gaaral doomu aadama moom daal di yanu amaana jooji ñu daal di koy yëkkati jiital ko teg ko ci sàpp yu njëkk yi mu daal di taxaw ci as-saabixoon as-saabixoon daal di taxaw ci ulaayikal muqarraboon muy ña nga xam ne ñoom ñoo jegeñ suñu boroom subhaanahu wa taala léegi nag bi malaayika yu sell yi waxee ne lii kàddu rek la wax rek la te wax dafa yomb dañ ko war a jëmmal ci li nga xam ne moom mooy jëf loolu nag waral nag ñu daal di jël ruug yi daal di koy dugal nag ci aw yaram loolu moom fi la mbir mi tàmbalee waaw fi la yëf yi tàmbalee biñ ko dugalee ci yaram nag doomu aadama boole ñaari mbir mooy maanaam wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha léegi ñaari mbir yi daldi dend nii ci doomu aadama léegi nag ci noonu ci lañ ko dugale ci biir aljanna nga xam ne kon mbir mi bu dee ñun ñii nii ñun fii lañ njëkke ci àddina ñun fii ci àddina ñun fii lañ njëkke waaye bu dee suñu maam aadama moom ca àjjana la njëkke moom maanaam suñu boroom ba nga xamee ni nii boole na yaram ak ruu bu ko neexoon dañuy daal di indi ci àddina rek léegi xool nag ba xam nu ñuy def ngir yéeg dem ca kaw waaye nag rahmat yi sabaxat xasaab yi nam jekki-jekkee woon rek njëkke ñoo def ay ruu jiital ñu ca xaras ca xadaratu rahmaaniya bi mu demee ba kàddug malaayika yi jibit ba muy boole ruu ak yaram njëkkiwut fii nii waaw njëkkiwul fii ci àddina ndax mënoon naa njëkki ci àddina ñu jiima soog a ñoti nag ngir jiima seet nu ñuy def nag ba yéeg ngir dem foofee ca kaw waaye foofa ca kaw la njëkke moo tax ñu daal di jël aadama ak xawaa daal leen di nag dugal ci biir aljanna waaw doonte xaw nañoo wàcc tuuti ndax jóge nañ aras gañ nekkoon waaye ñëw nañu ci fi nga xam ne moom mooy asamaanu si juróom-ñaareel si ci fi nga xam ne moom mooy aljanna suñ boroom teg leen foofu nga xam ne kon foofu waroon nañoo mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ngir jiim faa mën a nekk nag ngir jiim faa mën a sax jiim faa mën a toog waaye maanaam garab goo xam ne garabug dee la suñ boroom subhaanahu wa taala daal di wax ne meññeti àjjana yaa ngi nii lépp bare na lool yaatu na lool lu leen ci neex jëfandikoo leen waaye nag garab gii moom bu leen ko jege fekk garab googu maanaam garabug dee la garabug dee la maanaam ca digg lu weex la ab tomb bu ñuul dafa nekk ca digg lu ñuul la it ab tomb bu weex dafa nekk loolu nga xam ne am na ci ay boroomi xalaatkat yoo xam ne ci xalaatkat yu njëkk yi lañu ci xeeti nit ñooñu nekkoon ci penku bi am na lu ñuy wax yiing ak yang nga xam ne da ngay gis ñu def lu weex def tomb bu ñuul ca digg ba daldi def lu ñuul daldi def tomb bu weex ca digg ba mooy maanaam lépp àndandoowut weex tàll lu weex tàll li lu ñuul mën naa nekk ca biir waaye lépp àndandoowul itam ñuul kukk lu ñuul li lu weex mën naa nekk ca biir ngir wane ne yàlla rekk moo xam waaw yàlla rekk moo xam yàlla rekk moo xam yàlla rekk moo xam waaw maanaam ci digg aljanna dafa am garab goo xam ne nii bunt bu jëm safara mu baasaratan la waaw boo xam ne dafa jëm safara mu baasaratan noonu itam xëy na ñu bari xamuñu ko wala boo baaxuwuñ di ko wax waaye ca digg safara itam ne la amee it bunt boo xam ne dem na àjjana mu baasaratan
nga xam ne loolu moo tax nit ki suñ sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne mujj gu rafet moom moo am solo. nit dana def jëfi waa safara di jëfi waa safara di def jëfi waa safara ba nga xam ne daanaka tuuti moo des ngir mu faatu, maanaam mu daal di tuub, suñ boroom may ko tuub. xam ngeen ne tuub rek daanaka garabu kii la, garabu dund la. tuub li nga xam ne moom mooy at tawbatu muy tuub, bu ngeen ko xoolee garabu dund la. waaw bu ñu ko doon misaal ci garab dañuy gis mu doon loo xam ne garabu dund la goo xam ne nii maanaam dañ ci mën a jëfandiku ngir yéeg dem ci kaw. maanaam nga xam ne nit dana nekk ci safaan ba tuuti dese ko mu daal di tuub, bu tuubee suñ boroom daal di koy jéggal, bu ko jéggalee itam daal di koy jàppe yërmandeem, àtte ko ci yërmandeem daal di koy yóbbu aljanna. niki noonu itam ni la nit di mën a defe lu baax di def lu baax ba tuuti rekk dese ko mu daal di yëg boppam daal di rëy daal di diis. kooku moom it xaw naa laal ca garab gële, yëg boppam rëy diis waru def leneen ak leneen ba tax mu daal di sàggan daal di yaafuus daal di jëf-jëfi waa safara. ci coobare suñ boroom ji suñ boroom mën na koo àtte ca loola, ñu daal di ko yóbbu ca fa nga xam ne moom mooy safara. suñ boroom rekk moo xam. waaw moo tax ñu koy ñaan gindeeku te sax ci gindeeku. waaw di ko ñaan mu sàmm ñu te aar ñu te musal ñu, di ko ñaan mu gindi ñu te yërëm ñu te gindi ñu te saxal ñu ci li nga xam ne moom mooy gindeeku. waaw nga xam ne kon bi nga xamee ni nii nag jëfandiku na ci garab googu noonu, moom Aadama ak Xawaa, soxna Xawaa moom moo njëkk a jëfandiku, Aadama daal di ciy topp. loolu nag moom moo waral seenug wàcc ñëw ci àddina. bi nga xamee ni nii wàcc nañ ci ñëw ci àdduna itam daanaka safara sax lañ xawoon a bëgg a jëm, waaye tuub li ñuy wax tuub mooy li ma doon wax léegi rek, mooy at tawbatu. waaw mooy bañ waxee ne bañ ko waxee ne ko yow suñu boroom ñun de tooñ nañu, maanaam tooñ nañu suñ bopp, waaye boo ñu yërëmul day jéggal ñu danañu perte àddina perte àllaaxira. nga xam ne tuub moom moo leen delloo siwaat. waaw li nga xam ne moom mooy tuub ak jéggalu suñ boroom subhaanahu wa taala moom moo leen tee daana ci safara. waaw waaye buñ tuubut rek dañuy gën a wàcc sax ba romb fii àdduna ji dañuy gën a wàcc ba romb ko dem daanu ci safara. loolu it mooy suñu mbir ñun ñëpp, ndax bañ ñëwee fii daal dinañu fiy indi. waaw léegi nag ñun dañuy wuteek ñoom ndax ñoom seen mbir foofa lañ ko tàmbalee woon, waaye bu dee ñun suñu mbir fii lañ koy tàmbalee. nga xam ne léegi ñun moom fii la ñuy jiima yéege nag ngir jëm kaw. buñ mënee jëm kaw baax na, waaye ba tey taxut suñ boroom tooñ, ndax fii ab diggante la. ndax àjjana dafa nekk ci asamaani juróom-ñaar, safara nekk ca juróom-ñaareel bi suuf. waaw fii nii ab diggante la boo xam ne dafa nekk ci diggante asamaan yi juróom-ñaari ak suuf yi, ab diggante la boo xam ne dafay nekk. waaw ni suñ boroom wóoloo woon Aadama def ko ruu rek teg ko ca sàppi su njëkk sa, ba mu demee ba koy ixtibaar itam mu defe loola ca asamaan su juróom-ñaareel sa àjjana ja. bu dee ñun moom ñoom ñooñu ëndaale fii waaw ci àddina, kon ñun fi la ñuy tàmbalee suñu liggéey. waaye nag suñu boroom tooñuñu, ndax bu ko neexoon mën nañoo yóbbu ba ca safara ñu soog a xool nuñ fay jógee soog a jëm kaw, waaye dañ ñoo teg ci foo xam ne nii ab diggante la. nga xam ne boo yéesee nag soog a wàcc jëm suuf, boo góorgóorloo nag soog a yéeg jëm kaw. nga xam ne mu binduñu itam ci loo xam ne noonu ko sallallahu alayhi wa sallam doon waxe di wax ne képp koo xam ne nii doomu aadama nga, suñ boroom ci bind bu set ci la bind bu laab ci la bind.
ngir sa xol war a mën a nangu li nga xam ne moom la njëkk a dugal ci sa biir xol waaw moom la njëkk a def ci yow. xëy na nag ñeneen mën nañoo ñëw laal ci dara soppi ko waaye suñu boroom moom ba mu lay bind moom ngay nekk ndaw jiital na ci sa xol li nga xam ne lu ñu tànn la waaw lu ñu tànn la ndax suñu boroom ko maandu la. bu ko defee kon juróomi kiiraay yi daal di taxaw mooy aw ka sulumaatin fii bahrin lu jiyin yaxsaahu mawjun min fawqihi sahabun sulumaatun ba'da fawqa ba'din nga xam ne ci lëndëm googu ci la doomu aadama daanu juróomi lëndëm yi daal di koy ngëpp ci la daanu juróomi lëndëm daal di koy ngëpp lëndëm gi ci jiitu moom mooy bakkan mooy yaram wi ñu la dugal bànneex muy li nga xam ne ci la yaram wi di xëccu jëm ca àdduna muy barab bi nga xam ne ci la yaram wi nekk di ci dund di jëflanteeg moom ak ki nga xam ne moom mooy saytaane moom it moo yàqu gu njëkk ga te ba léegi moom itam mi ngi ñu topp nekk ak ñun ci àddina ngir di xool nu muy def ba duñ mën a yéegaat jëm kaw waaye di xool nu muy def ngir man ñoo wàcce walxiyaasu billaah ngir jëme doomu aadama fa nga xam ne moom mooy safara. waaye leneen li nga xam ne moo gën a doy waar moom mooy li ñuy wax ak réer waaw ci kiiraay mooy li ñuy wax ak réer mooy ak ñàkk xam waaw ñàkk xam ndax maanaam doomu aadama dafay tàmbalee ci li nga xam ne moom mooy ak ñàkk xam mooy ndaw gi nga xam ne foofu sax ci la cosaan yi ak aada yi di mën a fëkke mën laa këf yóbbu la ci leneen ndax boo doonoon koo xam ne dangaa ñëw rek gindeeku kon wëlbati la du yomb waaye nag ñàkk xam gi waaw ñàkk xam gi mooy aljëhlu gi mooy ñàkk xam gi doonte bind nañ la ci fitra loolu ci xol bi la waaye nag xel dafa am solo xam-xam itam dafa am solo waaw ndax léegi yaqiin xam gi ngay xàmmee moo lay jox yaqiin ji nga xam ne moom mooy tax nga mën a dëgër ci mbir waaw bu dul loolu rek mën nañu laa wëlbati mën nañu laa soppi daal di lay jëme ci leneen dugal la ci leneen loolu moom mooy juróomi kiiraay yi muy aljëhlu waaw nga xam ne dañoo tegaloo def ay kiiraay yu tegaloo nga xam ne ci lëndëm googu nag ku ci suñ boroom niitalut munta fexe ba am leer ci lëndëm googu noonu ku ci suñ boroom niitalut rek munta fexe ba am leer waaw suñ boroom nag bu la bëggee niital moom mooy niital sa xol waaw man kaana mayitan fa ahyaynaahu xanaa gisoo ki nga xam ne dafa deewoon ñu daal di koy dekkal loolu ruugi la waaw ñu defal ko leer goo xam ne moom lay doxee maanaam di dox ci gindeeku di wax ci gindeeku di jëf ci gindeeku yëngutoom yépp la muy wax ak la muy jëf lépp mu koy teg ci ak gindeeku waaw waaye ka nga xam ne nag ma ngi ca lëndëm ga te suñ boroom nam ma ko caa bàyyi kooko amul fu mu mën a jaar ngir génn ca waaw allahu waliyyu lasina amanoo mooy kilifa ak ñi nga xam ne ñoom ñooy way gëm ñi moo leen di génnee ci li nga xam ne mooy ak lëndëm dugal leen ci ak leer waaye nag ña nga xam ne ñoom dañoo weddi ñooñu taaxuut yi bu ngeen déggee taaxuut mooy kuy woote woo yàlla waaw loolu mooy taaxuut mooy koo xam ne dafa bew ku bew mooy ku jàppe boppam yàlla wala kuy woote woone yàlla la bëgg a not nit ñi bëgg leen a def ay jaam loolu ñoom la ñuy wax ay taaxuut ñooñu nag dañ lay jële ci li nga xam ne moom mooy leer yóbbu la ci li nga xam ne moom mooy lëndëm li nga xam ne kàddu yàlla yu sell yu leer naññ yi nga xam ne day gindee kàddu yu rasulullah yu sell yu leer yi nga xam ne day gindee kàddu yu mag ñu baax ñi li nga xam ne sëriñ bi bind na ko te xamle ko te jàngale ko loolu lépp dañ koy soppi wëlbati ko
waaw daal lay wax ne la loolu amul solo, loolu du dara. daal di xool nag ñoom lay seen bëgg-bëgg, lay seen bakkan ak lay seen bànneex ak lay jagal seen àddina, ñu daal di lay wax nag ne la lépp loolu rekk la. waaw loolu wan la ne la lépp loolu la. bu ko defee nag bu boobaa wal xiyaasu billaah doomu aadama mi ngi tàmbali di am jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taaxuut yi nga xam ne ñoom nguur lañ bëgg, bànneexub àdduna lañ bëgg, topp seen bakkan lañ bëgg, te seen xel lañuy jëfandikoo ak seen xalaat ngir mën a gëlëmal doomu aadama, mën koo réeral, mën koo soppi def ko mala. waaw def ko mala woo xam ne dañ koy jariñoo te du jariñ boppam, du jariñ boppam, du jariñu àdduna, du jariñu àllaaxira, te it du jariñ boppam. moo tax gindeeku ngir dañ ci ak réer lu ama am solo la. boo xoolee ñenn ñi dañuy wax ne jàng amut solo, di wax ne sëriñ bi nekkul ci ay téere, di wax ne comme noonu ma ko doon waxee, daal di wax ne sëriñ bi ci jàngale la nekkoon, waaye bi muy sos yoon wi dafa bàyyi jàngale daal di jublu ci tërbiya. waaw fekk sëriñ bi musta bàyyi jàngale. waaw loolu ñi koy wax dañ ciy jublu bëgg a jël am njàng ak lépp lu ca aju rek daal di koy teg nële. tërbiya it boo déggee ñu koy wax, ñoom tërbiya bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon def te ñu xam ko ci tërbiyatu nafsi, ak tarxiya bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon def te muy yéege li nga xam ne moom mooy ruu, loolu lépp doo dégg sax ñu wax la lu ca jëm. ñoom la ñuy tudde tërbiya nekkul tërbiya, waaye tasxiir la. tasxiir mooy tàggat mooy li ñuy def maanaam ak jur. boo jëlee aw fas walla mbaam walla nga jël ak jur goo xam ne da nga koo njàpp gu yees, na nga koy tàggate wulli ko ba mu ne nër, ba nga xam ne day nekk rek ci say bëgg-bëgg, di dox rek ci sa yitte. dafa am ñoo xam ne ñoom loolu la ñuy def, maanaam tasxiir bokkul ak tërbiya. waaw tasxiir nit tàggat ko, maanaam raxas boppam, raxas ak yuuram, dox digganteem ak la ko waroon a gindi, jël boppam dugal ci ab cox, dugal ci ab xatax, dugal ci ay këriñ yu ñuul kukk ba mu fees dell, def ko koo xam ne du xam dara, du xàmmee dara, du ràññee dara, def ko muy nit ku réer ku xamul dara, koo xam da nga koy tàggat ci say bëgg-bëgg képp raxas boppam. dafa am ñoo xam ne ñoom loolu moom la ñuy tudde tërbiya, di ko bëgg askanale ci sëriñ bi, te fekk sëriñ bi duxutoon loolu, waxutoon loolu tuxu ko woon a jóg. moom dafa doon jàngale alquranul karim ji nga xam ne moom leeruk suñu boroom la subhaanahu wa taala, di jàngale li nga xam ne moom mooy kàdduy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne lépp leer la, ak di wax gaayu baax yi. gis ngeen xuqal bu kaawu bii ñu doon jàng léegi, gis ngeen Hamad Suleymaan bi ñu doon jàng léegi. sëriñ bi ay mbindam saa boo ko déggee rek, bu fekkee yow xam nga dara wala nga xàmmee dara wala nga am dara ci leer, da nga yëg ne jëmm la joo xam ne abdullahi la, di xaddiimi rasulillahi. yàlla rek moo ko yitteel, rasulullahi rek moo yitteem. alquran, sunna si, tasawuf lay yëkkati xol ak xel ak ruu, lay yéege ci yàlla. loolu rek moom mooy mbiram. da ngay gis ne moom ci xaal boobu ci la nekk, te itam leer googu it moom lay fenk, moom lay tasaare. waaw boo xoolee mbind bi yépp loolu nga ciy fekk. loolu ci la doon dund, ci la yar ak njabootam. mag ñi nga xam ne itam moo leen yaraloon boppam ba jiital leen, ci loolu ci la leen yar, ci loolu ci la leen nekkoon, ci loolu lañ nekkoon. dañoo dem nag ba dugg ci aaxiru samaan, jamono soppeeku. waaw jamono soppeeku, yu bari rek ngeen di ko dégg, yu bari rek ngeen di ko gis, loo xam ne nii sëriñ bi kon musta tas ay daaraam. waaye rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi fa xat. baatob fa xat boobu noonu day wane ne maanaam dañ koo wax ne ko bul yemati ci lii képp, waaye nag dolli ci lii. waaw waaye waxuñ ko ne ko bàyyil lii, bul ko defati te ngay def lii. déedéet dañ koo wax ne ko bul yemati ci lii képp, waaye nag maanaam boole ci lii. waaw bu fekk moo waral baatub faxat bi mooy dong, maanaam yem ca képp, waaye nag dañ koo wax ne ko boole ci lii. waaw léegi nag daaray sëriñ boobu nga xam ne mooy njàngum alxuraan meeg njàngum xam-xam meeg gindeeku gi, loolu noonu ba fii ñu toog am na ay daara yu bari
yu ñuy jàngale alxuraan ak xam-xam yoo xam ne ci ndigalal sëriñ bi ci lañ ko taxawale waaw njaareem daanaka boo ko dee xool mooy fi sëriñ bi nekkoon foofu yépp ay daara la woon daanaka yooyu jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xam ci ndigalal sëriñ bi Tuubaa gii noonu la Daarul Muxti gee noonu la ak fépp foo xam ne nii rek barabu sëriñ Tuubaa la da ngeen gis ne alxuraan dafay sax njàngum alxuraan dafay sax da ngeen gis ne it xam-xam dañ koy jàngale sëriñ bi dafa bind dafa xamle dafa jàngale waaw tey dafa bëgg nit ñi jàng tey dafa bëgg nit ñi xam waaw kon loolu lu leer naññ la waaw kon himma dafa doon loo xam ne dañ koo dolli ci njàngale mi waaw bañate yem rekk ci njàngale mi waaye nag ñu dollu ci himma ba nga xam ne li ñu leen doon xamal doon leen ko jàngal danañ leen ci mën a tërbiya man leen cee tarxiya ba yéege leen ci suñu boroom yóbbu leen ci suñu boroom waaye dootuñu yemati loo xam ne da nga koy jàng nii rek xam ko wala nga koy leer ci ay téere nii rek xam ko di ko jàpp waaye dañ lay jàpp teg la ci yoon wi maanaam tànk par tànk tërbiya la génne sa ay nufuus yi nga xam ne dañ leen a war a wàcce bañ set wecc jële la ci nafsul amaaratu bi suuyi nafsul lawaama nga ñëw ci nafsul mutmainna ñëw ci fi nga xam ne mooy nafsul mulhima raadiya mardiya ba dem ci nafsul kaamila ñu yéegi sa ruu jaarale ko ci maqaamaat yi jaarale ko itam ci xaal yi ba yéegi ko yóbbu ko ci suñu boroom subhaanahu wa taala ci ay maqaama ci ay xaal ci ay isaaraat yoo xam ne danga ciy settantal suñu boroom subhaanahu wa taala ba nga xam ne dangay man di gis jëfi suñu boroom ji di man di yëg li nga xam ne moom mooy suñu boroom subhaanahu wa taala gis suñu boroom tekkiwul gis jëmmi suñu boroom ndax jëmmam ji baatinu la waaye nag moom moomu di baatinu moom mooy saahiru ndax lépp lu feeñ rek moom moo ko feeñal ci kun fa yakkoon ba nga xamee ne nii nekk na te nekkam googu mu nekk amul fenn fa mu tàmbalee te itam kenn nekkalu ko te it nekkalut boppam te jékki-jékkiwut itam nekk dafay nekkoon naka jekk boobee àndoon naag xam-xamam te mooy xel moom àndoon naag iraadatoom te mooy nammeelam àndoon na itam ak xudratoom te mooy kàttanam àndoon na itam ak masiatoom mooy coobareem mooy iraadatoom rek mooy li ñuy wax masiatullaahi mooy iraadatullaahi rek mooy coobaree suñ boroom ak nammeelam ji loolu lépp mi ngi woon ci moom loola jëmmam la mbiram la iraadatoom la ak nammeelam la waaye am na moom képp te lenn amut lu dul moom loolu moo tax muy ëwwalu di ki nga xam ne moo jiitu waaw ba nga xamee ni nii jiitu na lépp nga xam ne moom rekk a nekk lenn nekkut lu dul moom boobu alxaqiqatul muhammadiya sax amut te alxaqiqatul muhammadiya boobu moom du jëmmi yàlla xaqiqatul muhammadiya mbindeefum suñu boroom la moo xam ne da koo bind sàkk ko waaw xam nga bayit woowu nga xam ne ñi ngi ko doon wax ca jamono yële ñu génn muy sajada lil jalili xabla xalqi aadama nuurul mustafa sil xaqi xam ngeen ne foofu sëriñ bi daf fi doon wax ne njëkk ñuy bind aadama waaw maanaam leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon sujjóotal suñu boroom mi nga xam ne moom mooy aji màgg ji waaw sajada lil jalili sujjóot na ngir jëmmi yàlla miy aji màgg ji kañ la ko defoon mooy laataa ñuy bind aadama ñu ne kan moo defoon sujjóot boobu doon sujjóot ngir jëmmi yàlla aji màgg ji ñu ne nuurul Mustafa waaw nuurul Mustafa sil xaqi mooy leeru yenant bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom jaamub suñu boroom la boo xam ne daf ko doon sujjóotal daf koy sujjóotal comme ni ko malaayika yi di sujjóotale léegi nag leer googu noonu nag moom la suñu boroom njëkk a bind bi mu koy bind itam mi ngi ko bind rek ci li nga xam ne moom mooy kun fa yakun innama amru isa arada say an yaqulu lahu kun fa yakun suñu boroom mi ngi am waaw am na kay
ndax xam na ñu ne waaw xam na ndax am na nammeel lu muy bëgg ñu ne waaw am na nammeel kay am na lu muy bëgg mooy iraadatoom ak masiatoom waaw am na xudra waaw am na xudra am na kàttan waaw dégg ak gis ak wax loolu lépp ay melokaanam la ca waxam joojee nag innama amruhu isaa araada say an ba mu nekkee muriidu di koy namm am masiatoom bu demee nag ba bëgg dara te namm dara loola nam koy jëfee waaw mooy da koy wax ne ko nekkal su ko nee nekkal loola daal di nekk kon jëfi suñu boroom moom mooy ay waxam ñun ñi nga xam ne dañoo yor ay loxo yu am fu mu tàmbulee am fu mu yem yor ay baaraam yor ay we nga xam dañ ñoo tënk ñu am fu ñu nekk am fu ñu tàmbulee am fu ñu yem ñun ñooy jëf ci ay loxo waaye bu dee jinne yi sax suñ boroom may na leen kàttan gu bari malayka yi sax suñ boroom may na leen kàttan gu bari waaw kon ki nga xam ne moom moo maye kàttan yooyu yépp di suñu boroom subhaanahu wa taala moom kàddoom rek waxam dafay amal dafay nekkal kàddoom nag niroowul ak suñu kàddu waaw kàddu suñu boroom du kàddu mbindeef kàddoom la moom ca na mu yellee ca moom subhaanahu wa taala ñun suñu kàddu yi ngelaw la dañuy nooyu di xëcc di wal di génne di ko waxaale kon ñun suñu kàddu yi ngelaw la bu ñu waxee kàddu suñu boroom dañoo wax kàddu ngir ñun ñu mën a dégg li ñuy wax xam ne wax lañ ci jublu ngir ñun ñu mën koo dégg waaye kàddu suñu boroom du kàddu mbindeef waaw subhaanahu wa taala léegi nag ca waxam joojee ca la sàkke leeru Seydina Muhammad leer goo gii nag nga xam ne moom mooy leeru Seydina Muhammad moom la suñu boroom jël daldi ci bind loo xam ne ruu la loolee mu ca bind te muy ruu mu daldi ciy bind mbooleem xalam lawhil mahfuus arasa kursi yu asamaani juróom-ñaar yeeg suufi juróom-ñaar yeeg ay àjjanaak ay safaraak ruu yi doomu aadama yeeg loola lépp lu aju ci ruu rek suñ boroom daldi koy bind ca daldi ko cay njëkk a bind daldi jëlaat jëmmi leer gi daldi ciy bindaat loo xam ne nii asiir la ñu bari xamuñu ko sax loola moom itam mu bind ci xaalam ba mu ci bind mooy fi nga xam ne fi la junne yi nekk ak ya ca aju yépp rek seen xaalam ak seen kii jëlaat ci leer gi ba tey daldi ciy bind loo xam ne màdd la màdd boobu nag ci la bind suñu àdduna bii mooy lii nga xam ne moom la ñuy xool nii di ko gis di ko làmb di ko daj muy suñu àdduna bii muy jant bi weer week biddiw yeeg yooyu yépp amaat na leneen lu ca desaat loo xam ne suñu boroom moom itam bind na ko bind ci leneen loo xam ne mënee su koo wax buñ ko waxee itam kenn du ko xam ndax xelum doomu aadama éggu ca te loola moo ëpp xaalamul maddi moo ëpp xaalamul asir moo ëpp xaalamul ruu te ci leerug yonent bi ji la ko bind moo ñeenteel ñett yi waaye buñ ko waxee duñ ko xam ña ko xam mënuñ koo wax ndax buñ ko waxee ñañ koy wax duñ ko xam waaw ndax xelum doomu aadama éggu fi li fekk yaa ngi wax ak nit muy boroomam xel am na lu bari lu ko suñ boroom may waaw ndax suñ boroom sax boroom xel yi lay waxal waaye am na loo xam ne ñi ko xam duñu ko wax ndax xel mënu koo dékku waaw te umirna an nukallima naasa ala qadri xuquulihim waaw dañoo digal ñu wax ak nit ñi ci fi nga xam ne day tolloo ak seen xel loo xam ne day tolloo ak seen xel umirna an nukallima naasa ala qadri xuquulihim waaw suñu boroom dafa romb doomu aadamaakum xelam ak i xalaatam lu bëree bëri waaw moo tax mënee su koo tënk ci xel ak xalaat mënee su ko cee tënk ci imaan te mooy ngëm ci la ñuy jëflante ak suñu boroom subhaanahu wa taala xel nag baax na lool am na solo lool suñu boroom jox nañu ko ngir ñu tanee ko bàyyi ma yi waaw waaye nag suñu boroom nag romb na foofu xam-xamam ak kàttanam ak man-manam ak dooleem dëgg-dëgg romb na xel waaw romb na xel dana dem ba egg foo xam ne ruu rek moo ko mënatee xamati moo ko mënatee dékkooti moo ko mënatee lijjanteeti waaye day romb sax xel waaw te ruu sax dana dem ba àgg foo xam ne nii moom it mënu faa àgg fa lay taxaw fa lay yem ka nga xam ne moom moo yemul fenn nga xam ne du mahduud kenn tënku ko fenn kooku moom mooy suñu boroom subhaanahu wa taala léegi nag leer googu nga xam ne moom mooy leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom bind ci mbooleem li mu bind lépp te amal ko te sàkk ko leer googu noonu
mbindeefum suñu boroom la waaw moom la ñuy wax alxaqiqatul muhammadiya loolu noonu nag di leer googu mbindeefum suñu boroom la moom leer googu moom mooy leeru maanaam suñu boroom subhaanahu wa taala ci la bind ci la bind lépp waaw ci la bind lépp mu màgg lool kowe lool bari ay barke bari ay secret ak tawféex yu bëree bëri yoo xam ne leer googu ànd na ak moom leer googu nag moom la Uwaysul Xarni yu doon wax ne gisu leen ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu dul takk ndeer ba waaye gisu leen dëgg lay jëmmam ja takk ndeer ba rek ngeen gis maanaam mooy jëmm ji ngeen doon gis nii muy dox du dëgg jëmm ja waaye takk ndeer bi rekk la waaw biñ ko laajee ne ko ndax maanaam yow gis nga jëmm ja mu daldi ne gis na ko waaye bi mu ko gisee xëm na dafa xëm wax na sax ay yoon yoo xam ne xëm na ko léegi nag leer googu nga xam ne moom bi mu ko gisee dafa xëm ba ximmiliku ñu bari nag leer googu moom la ñuy gis di xëm ak a ximmiliku waaw jàpp ne leerug yàlla gi la waaw jàpp ne jëmmi yàlla ji la fekk loolu nag mbindeefum suñu boroom la waaye xam nga ne waaye du jëmmi suñu boroom subhaanahu wa taala ëllëg yowmal xiyaam buñ taxawee ca taxawaay ba da ngeen gis ñuy wax foofu ay malaayika yoo xam ne danañu wàcc ñeenti malaayika yoo xam ne bu ñu wàccee seen jëmm ak seen melokaan day tax sax dañuy wax ne ana kan mooy yàlla ci yéen ñii ñeenti malaayika lañ yoo xam ne bu ñu wàccee te ñooñu sax bokkuñoo Jibril Mikaayil Israfil Asrail waaye bu ñu nee cëpp ba wàcc ñépp dañuy jàpp ne ñii moom ñàkkut ne kenn ci ñoom mooy yàlla waaw ndax na leen suñ boroom bind ci melokaan ci jëmm ak ci melokaan xam ngeen ne Jibril alayhi salaam rek suñ boroom bind na ko ci melokaan woo xam ne maanaam sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko njëkkee gis sax dafa xëm bi mu ko njëkkee gis mu fees gox yépp nga xam ne boo xoolee penku da nga koy gis boo xoolee sowu boo xoolee ndeyjoor boo xoolee càmmoñ boo xoolee ci kaw boo xoolee ci suuf fépp fu mu xool day jàkkaarloo moom mu fees ko dell moom Jibril mii rek alayhi salaam waaw Mikaayil alayhi salaam maanaam bu ñu jëloon àdduna sii teg ko ci aw xefam ci benn karawu xefam nii maanaam du wàcc waaw du sëgg du wàcc waaw kon ana Israfil ana Azrail waaw maanaam waxuma la malayka yi waaye jinn yii rek maanaam léeg-léeg sax am ñu leen jàppe yàlla di leen jaamu waaw waxuma la jinne yi waaye xanaa doomu aadama yi sax nit da leen di jàppe yàlla di leen jaamu rab yi sax kii bi animaux yi rab yi rek léeg-léeg nit da leen di jaamu garab yi sax am na ñu leen di jaamu xeer yi sax am na ñu leen di jaamu mi nga aju ci doomu aadama bi nga xam ne xamul boppam wala boog dënnam dafa desee yaatu waaw mooy ki nga xam ne dënnam yaatuwul dëggantaan yaatu ga ca war waaw kooku lu mu gis rek te gaaw a fees loola mën na koo fees waaw waaye suñu boroom subhaanahu wa taala yemul ak lenn ci suuf yemul ak lenn ci kaw yemul ak lenn itam ci diggante bi waaw moom rek mooy suñu boroom di yàlla te kenn du yàlla ku dut moom léegi nag leer googu nga xam ne moom mooy leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bari na loolu mbir xëy na du ñàkk ci yeneen jëmmi jamono danañ gën a xamle leer googu ak ay mbiram waaw leer googu suñ boroom moom mooy leerug leer googu noonu allahu nuuru samawati wal ardi suñ boroom mooy leerug asamaan ak suuf leer googu noonu suñ boroom moom moo ko sàkk moo ko niital moo ko wan aw yoon moo ko wan fi muy jaar mbooleem la nga xam ne bind na ko ca leer ga itam ca xalam ndax da ngeen di xool xalam rek ndax seetantal ngeen ci xalam ni mu yéemee ak ni mu doyewaar da ngay xool mel ni mbindeefum suñu boroom moo xam ne lépp luy am ba saa di taxaw lépp suñ boroom dajale na ko ci jëmmam ji waaw xalam dañ ko ne bindal mu ne lu may bind ñu ne ko bindal lépp luy nekk ba saa di taxaw waaw da ngay xool xalam rek
moom moo nekk di bind waaw moo nekk di bind ci coobare suñ borom ak kàttanam nga xam ne lépp daje na ci moom te taxut muy yàlla te xalamkat lépp daje na ci moom waaw da ngeen di xool lawhil mahfuus moom itam xalam bind na ci lawhil mahfuus lépp bind na ko ca lépp bind na ko ci lawhil mahfuus kon fi ne lawhil mahfuus moom itam lépp daje na ci moom waaye taxut muy yàlla di waaw àlluwa rekk la xalam lépp daje na ci moom waaye taxut muy yàlla xamut xàmmeewut ràññeewut dañ koo binduloo muy bind rek waaw daal di bind lépp lawhil mahfuus ñu wattu ko ñu bind ci moom téyeloo ko wattuloo ko moom it mu téye ko wattu ko moom it lépp a ngi ci moom fi mu ne ñun ñii ñëpp ñu ngi ci lawhil mahfuus ci suñuy jëmm ci suñuy melokaan ci suñuy tur ak suñuy sant ak suñu tur wayjur suñu wér-gi yaram suñu lépp fi ñuy juddoo ba fi ñuy génn àddina lépp fi mu ne xalam xam na ko te bind na ko ci lawhil mahfuus jàpp ko téye ko te ñoom ay jaami yàlla rekk lañ waaw te ay jaami yàlla rekk lañ kon leeru rasulullahi sallallahu alayhi wasallam téye na kaw ni bi yëpp téye na ko la ca xalam la ca lawxu la ca aras ak la ca kursiyu la ca asamaani juróom-ñaar la ca suufi juróom-ñaar la ci àddina ci ay xawaalim yu wuute xaalamul ruu xaalamul asir xaalamul madda ak beneen xaalam bi ci des la ca nekk lépp moom lañ ko njëkk a jox mu ngëpp ko téye ko waaw ñu wëlbati ko waat joxaat xalam daal di ngëpp lu bëri daal di wàcce ci lawhil mahfuus moom it lawhil mahfuus moom itam daal di ngëpp lu bëree waaw waaye teewut loolu lépp ay mbir rekk la yoo xam ne suñ boroom moo ko bind taxut lenn di ci yàlla ay mbir rekk la waaw ay mbir rekk la kon suñu boroom dafa féete lépp kaw dafa tiim lépp dafa féete lépp kaw waaw bu ko defee kon noonu la mbir mi demee suñ boroom dafa tiim lépp waaw wa huwa al-aliyyul hasiim jooju alxuraan di wax nga xam ne moom mooy aji kawe ji di aji màgg ji loolu noonu dafa am solo lool kaweem gi daa kawe lépp féete lépp kaw niki noonu itam màggaayam bi daa féete lépp kaw nga xam ne kon sajada lil jaliili boobu noonu xablal xalqi aadama nuuru Mustafa sil xaqi loolu day wane ne leer gi daf ko doon sujjootal li ñenn ñi di wax nag mel ni yàlla daa soppiku di leeru yenant bi soppeeku di jëmm ji buñ noppee daal di ne loola mooy diw wàcce ko ba mu egsi ci ñoom yooyu du jar ma di ci sori comme ni ko ñennan ñi di waxee dem sax ba naan ab nen la woon léegi nen ba moom ba mu tojee rek nen amatut léegi cuuja am léegi daal kon nen ba moom nekkatut moom nekkatut moom waaye léegi cuuj bi moom moo fi nekk waaw léegi cuuj bi ba mu demee bay ginaar kon cuuj amatut ginaar moom moo am comme yu mel noonu xeetu wax yu mel noonu déedéet suñu boroom subhanahu wa taala mbir yi demee wut ni yii nit ñi di wax nii maanaam lii ñenn ñi di wax nii ci jamono yi yépp xewal ko di ko wax bokkut ak li nga xam ne suñ mag ñu baax ñi fi jiitu woon sax loolu ñoom jàngalewuñ ko Sëriñ Tuubaa jàngalewutoon loolu rasulullahi jàngalewut loolu alxuraanul karim jàngalewut loolu yooyu ay xalaat rekk la ay wax rekk la ay xalaat rekk la te ñi nga xam ne ñoo koy wax dañoo waxul fañ ko jële waaw fañ jële loolu moom la ñu waxut ci jamonoy amiin xam ngeen da ngeen di dégg ñuy wax amiin ak maamoun ñu doonoon ay doomi Haaruna Rasiid ci jamono yooyu maamoun daa doonoon ku bëgg xam-xam mooy xalifatu maamoun daa doonoon ku bëgg xam-xam dajale woon nag téere yi xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami majjuus yeeg xam-xami indo yeeg fépp fu xam-xam doon nekk rek daf ko doon jiima dajale léegi nag ñu di ko firi ci làmmiñu arab waaw léegi nit ñi nag tàmbali di mën a liir ci biir liir boobu ñu doon liir nag ci lañ doon tàmbali di gis yeneen ay xeeti falsafa yoo xam ne ay pas-pas la woon ak i ngëm-ngëm yoo xam ne yeneeni xeet ak yeneeni askan ñoom ñoo ko yoroon def ko muy seeni téere def ko muy seeni xam-xam
léegi nag bañ ko tarjamaan ak traduire ko indi ko ci làmmeñu arab ci la falsafa daal di dugg si nag ci li nga xam ne moom mooy biir l'islam nit ñi tàmbali di liir di gis nag ñeneen ñoo xam ne ñoom am na ay ngëm-ngëm ak i pas-pas yu ñu amee di am nag léegi ay wax yoo xam ne dañ koy wax léegi nag dafa am ñoo xam ne nag bañ demee xooli loola xeetu falsafa yooyu ñu doon xool nag moom la ñu bëgg a jël nag jàppe ko ne nag léegi kon ndekete ñoom dañoo déggutoon alxuraan waaye ndekete alxuraan moom lii la doon wax waaw ñooñu ñoom nañ doon melale seen yàlla ak seeni mbir ak na mu tëddeeg na mu demee te fekk sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax ne xam nga ci danañuy faral di nettali Seydina Omar boo xamee ne nii sallallahu alayhi wa sallam da koo fekk mu yor téere ahlul kitaab téere ahlul kitaab bu ñu ko waxee mooy lu mel ni injil ak tawreet mu di leen liir sallallahu alayhi wa sallam ne ko maanaam lan moo tax ngay def lii daal di koy wax ne ko lii de jëru ko woon mel ni rek ku ko wax ne ko lii de jëru ko woon ndax indi naa ko ci ni mu gën a sete ak ni mu gën a leere ak ni mu gën a mate ak ni mu gën a dëggoo ci waxeen rek ci ngir olof bu ñu dee wax olof indi nañ ko ci ni mu gën a sete ak ni mu gën a leere ak ni mu gën a mate ak ni mu gën a dëggoo waaw nga xam ne léegi jullit bi dafa war a doyloo li nga xam ne moom lay jàng ci alquranul karim ji ak ci sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom la suñu boroom xamle jaare la ko ci yenant bi jaare la ko ci alquran ak sunna si yenant bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne loolu nga romb ko sax dem di yëri di xooli ca yeneen téere yi ca des xatar mën na caa nekk waaw xatar mën na caa nekk ndax léegi mën ngaa dem ba bëgg a jàppe ñoom nañuy waxee waaw nañuy waxee ndax xam nga ne boo demee ca tawreet boo demee ca injil boo demee ci yër mbindi nasaraan yi fekk nañuy waxe ci yenant yàlla Iisaa ak nañuy waxe ci yàlla naan ay ab ak ibnu ak ruuxul xuddus ak wujud ak kalima ak ruuxul xuddus ak yooyu mën ngaa dem ba jeexitalu ca ñëwaat di wax lu kenn xamut fekk maanaam yow li ngay wax yaa ngi ko jële rek ca mbind ñële wala boo wëlbatiku waatee ñëw dem ci tawreet gis ñoom itam nañuy waxe ci suñu borom ak nañ koy melale ci ay melokaan yu bari yoo xam ne dëgg-dëgg suñu borom romb na loolu gën na koo màgg gën na koo kawe mën ngaa ñëw jàpp ne yow yaa déggutoon li ñuy wax waaye mbir ma nële la xam ngeen ne israiliyaat yi sax lu ci baree bari dem na bu dugg ci lislaam mooy ay riwaayaat yoo xam ne ay israiliyaat la yu ci baree bari dem na ba dugg fekk loolu lépp bari na ci sax loo xam ne bokku ci waaw bokku ci waaye jeexitalu ci israiliyaat yi moom moo ko indi ndax daa am ñoo xam ne dañoo jóge foofa ca diine jooju ñëw ci lislaam di wax rek nit ñi di leen dégg jële ay riwaaye ci ñoom fekk am na ci yoo xam ne ñi ngi koy wax waaye jëlewuñ ko ci alxuraan ca téere yu njëkk yi lañ ko jële ginnaaw kon ahlul kitaab rek xool seeni téere moom moo mën a indi yenn mbir yi kon léegi xoolal ki nga xam ne moom dafa romb mbindi ahlul kitaab dem ci ñoo xam ne ci sirk ci lañ doon dox ak yu demee ni yooyu loolu bu fekkee ni nii fekkul nga xàmmee fekkul nga ràññee bu la fekkee nga xàmmee ràññee da nga xam ne lii du dëgg solo sa cay nekk mooy dana tax yow dëgg gi yow téye nga ko ñoom da nga xam ne kon ndeke sa ñoom lii lañ gëm lii lañ fas te lii ñu gëm fas ko maanaam du dëgg léegi yow boo doon wax ak ñoom tey da nga mën a xam ni ngay waxee ak ñoom ba jële leen ci réer gi ñu nekk indi leen ci gindiko gi nga xam ne moom mooy gindiko lislaam waaw nga xam ne nit bu dee xool téere yi ahlul kitaab wala muy xool yeneen téere yi ci des lam cee war a jublu rek mooy xam ne dëgg gi moom mi ngi nii waaye nag ñii bu ma leen yërndoo xam seeni pas-pas xam seeni mbir mën naa tax ma mën a wax ak ñoom ba yey leen ngir mën leen a génne ci liñ nekk ci lëndëm indi leen ci li nga xam ne moom mooy leer waaye nag bu fekkee loolu matul ci yow da ngaa toll ci jàng ak di xool ak di jël ak di téye di denc yam ci ñoom ñooñu ñu wax la seeni wax nga xool ko mu yanu maanaa xaw koo nangu mu xaw a yanu maanaa léegi yow nga bëgg a gëm loolu bëgg a jël loolu nag ñëw firee ko lislaam firee ko alxuraan firee ko waxi yàlla firee ko waxi yenante bi firee ko lislaam su boobaa nag da ngay daal di juumte lu rëy loolu nag moo dal ñu bari ba ñu dugg ci loo xam ne mbiru falsafa la di ko tudde tasawuf di ko tudde xam yàlla di ko tudde egg ci yàlla ak yeneen fekk ñoom ki ñuy wax kooku du yàlla ndax léegi boo dee xamle Brahma
da ngay wax ne yow Brahma moom ngay wax. bu fekkee ne nii itam da ngay xamle sarwaan ak wala ahra masda wala ahraman da ngay wax ba mu leer ñu xam ne ñooñu ngay wax. bu fekkee ne nii itam da ngay xamle Brahma ak ay Shiva ak ay Vishnu da nga koy wax ba mu leer ñu xam ne yow kat ñii ngay wax. waaw bu fekkee itam da ngay wax falsafa boo xam ne bu yunaani yii ne yi la wala bu rome yi la da nga koy wax ba mu leer daal di wax ne lii Aflaatoon moo ko bind Aflaatoon moo ko wax. waaw wala nga wax ka ko wax ak ka ko bind ñu xam ne yow kat lii ngay wax bokkul ak diine bokkut ak lislaam waaye falsafa la ay ngëm-ngëm la xeet sàngam ak askan sàngam ñoom ñoo doon wax nàngam. waaw bu fekkee da ngay wax noonu la nga xam ne yow da ngay xam ne lii falsafa la ngëm-ngëmum ñee la ak ngëm-ngëmum ñee waaye nag léegi yow bu fekkee da ngaa bëgg jël falsafa def ko imaan def ko am ngëm-ngëm bëgg a dégg la ñuy wax ca Brahman nga bëgg koo jël mbub moomee nga bëgg koo solal allahu déedéet bokkuñu. waaw allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum kooku moom mooy boroom asamaan ak suuf moom mooy yàlla aadama ak noohin ak ibrahima ak muusa ak muhammad mooy yàlla daawuda ak suleymaan mooy yàlla sëriñ tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba ñu gis mu doon ko jaamu ba niñ ko noppee gis doon ko sàbbaal ba niñ ko noppee gis. waaw di abdullahi di xadimu rasulillahi dafa am nag yeneen wax nag yoo xam ne boo ko bëggee wax da ngay tudd turu ñooña. waaw da ngay tudd turu ñooña wax seen mbir ñu xam ne yow kat ñoom ñii ngay wax. waaw masa tey Brahman moomu dañuy wax ne lépp ay tajaliyaatam la. waaw moom képp moo am lenn amul lu dul moom bi mu amee nag leneen loo mën a gis rek maanaam ay tajaliyaatam la ay feeñoom la. waaw moom mooy jëmmam ji rekk am moom jëmmam jooju nag moo wëlbati ko di jant mooy weer mooy biddiw mooy suuf mooy garab mooy xeer mooy asamaan mooy lii kooku nag Brahman la ña ko gëm ak ñay dund mbir mooma ñooña loola ñoom la yitteel ñoom la ñeel waaye bu dee allahu mii moom nga xam ne mooy laa ilaha illa huwal hayyul qayyum kooku muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu koy xamal wala sax moom moo ñuy xamal boppam ci alquranul karim ak ci sunna rasulullahi ak mag ñu baax ñi nañ ko xamlee ak nañ ko jàngalee. waaw bu ko defee kon noonu la mbir mi tëdde noonu la mbir mi demee. waaw bu dee nag ci tasawuf xam nañ alxaqiqatul muhammadiya. waaw alxaqiqatul muhammadiya mooy li nga xam ne suñ boroom ci la bind lépp. waaw lépp ci la ko suñ boroom bind muy li nëbbu ak li feeñ li ci kaw ak li ci suuf lépp ci leer googu ci la ko suñ boroom bind ci leerug alxaqiqatul muhammadiya. waaw waaye nag leer googu noonu nii bokkul ak jëmmi suñ boroom mbindeefam la moo xam ne daf koy sujjootal. waaw ñu bari dañuy wax ne yàlla moo njëkk a taxaw fii di nii wëlbati ko waa taxaw fii di lii wëlbati ko waa taxaw fii di lii wëlbati ko waa taxaw fii di lii déedéet yàlla fi mu taxaw rek fi la taxaw di yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. leneen lim bind lépp ay mbindeefam lañu mu melal leen ca nam leen melale ca nammeelam ak coobareem ak ca nam ko bëggee. waaw alxaqiqatul muhammadiyya day jëmmi yàlla waaye day sujjootal sax jëmmi yàlla moom ci jëmmi boppam. rasulullahi du yàlla waaye abdullahi la. waaw dafa doon jaamu suñu boroom. Sëriñ Tuubaa mi itam du yàlla waaye abdullahi la doon jaamu yàlla di xaddiimi rasulihi doon liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. loolu koy xanaa war naa yomb xam ndax lu leer nàññ la. waaw lu leer nàññ la bu ko defee kon alhamdulillahi rabbil alamin àdduna nag nii lay mel nit ñi dañuy gëlëm dañuy sànku dañuy réer. léegi nag yenn kàddu yi nga xam ne dañuy dégg mag ñi di ko wax di wax ne màndargaam ki xam yàlla mooy ki nga xam ne da koy dégg ci lépp di ko gis ci lépp di ko yëg ci lépp. loolu mooy ngay gis ne lépp lu man di doon suñ boroom moo ko bind moo ko sàkk moo ko amal ci coobareem lay dox mooy def mooy dindi. loolu lañ jubloo wax bu neexee nga sant yàlla xam ne moom la bu naqaree nga muñ xam ne moom la boo amee xam ne moo la jox boo ñàkkee xam ne moo la xañ ak ya ci aju yépp mooy loolu mooy gis yàlla ci lépp ak yëg yàlla ci lépp loolu lañ ci jublu. waaw waaye jubluwuñ ci ne
maanaam garab gi jëmmi yàlla la wala xeer wi jëmmi yàlla la wala jant bi jëmmi yàlla la déedéet loolu wax dëgg bokkul ñoom waxuñu woon loolu waaw suñ boroom moo njëkk te itam moo mujj bu fi lépp jógee moom moo fiy des waaw niki noonu itam moo feeñ moo nëbbu moo feeñ ji nag mooy moo feeñal rek lépp lu ñuy xool di ko gis mbaa lu ñuy làmb di ko daj moom mooy ki nga xam ne moom moo ko sàkk waaw maanaam xam-xamam la moo feeñ xam-xamam a feeñ masi atoom moo feeñ iraadatoom moo feeñ kon kay moo feeñ waaye nag jëmmam feeñut waaw waaye xam-xamam a feeñ ak nammeelam ak kàttanam loolu mooy saahiru ji waaw baatinu ji nag mooy jëmm ji waaw mooy jëmm ji kon loolu bokkut kon moo feeñ ndax xam-xamam a feeñ nammeelam moo feeñ kàttanam moo feeñ ndax li feeñ lépp xam-xamam la nammeelam la kàttanam la kon kay moo feeñ waaye nag jëmm ji moom baatinu la waaw du lu ñuy xool di ko gis du lu ñuy làmb di ko daj waaye nag ay jëfam kay moo feeñ kun fa yàkkoonam moo feeñ kun fa yàkkoonam mooy iraadatoom kon iraadatoom moo feeñ kon li ñuy gis lépp moom lañ ciy gis ndax dañuy xam ne nammeelam la masi atoom la coobareem la kàttanam la waaye nag du jëmmam jëmm ji moom mooy baatinu xam nga ci awalu suuratul hadiidi dafa am juróom-ñaari huwa ci aaxiru suuratul xasri moom itam am juróom-ñaari huwa waaw boo ñëwee ci suuratul hadiidi ci njëlbéen gi juróom-ñaari huwa moo nekk foofu yépp suñ boroom lay wax waaw boo demee itam ci aaxiru suuratul xasri moom itam juróom-ñaari huwa ñoo nekkaat foofu ca mujjug saar wa lee daane ca njëlbeenug saar wa lee nekk ca mujjug saar wa waaw doon juróom-ñaari huwa yoo xam ne moom itam yépp suñ boroom lay wax bi mu ne huwal awwalu yàlla moo njëkk bi fi dara nekkagut moom moo fi nekkoon wal aaxiru mooy moo mujj bu fi lépp jógee moom jëmmi yàlla ji moom moo fiy des wa saahiru mooy yàlla moo feeñ waaye nag xam nga ne huwa al awwalu wal aaxiru huwa al awwalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu lépp dañ la koy leeral rek bam leer nga man koo xam waaye alxuraan xamal na leen laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabiir kon loolu kay leer na naññ dañ lay xamal nag suñu boroom ni mu njëkkee ak ni mu mujjee ak ni mu feeñe ak ni mu nëbboo ba nga mën koo xàmmee mën koo ràññee waaw kay loolu la moo feeñ ndax li feeñ lépp xam-xamam la nammeelam la kàttanam la coobareem la waaw moo ciy def di ci dindi waaye nag du jëmmam waaw du jëmmam waaw kay noonu la mbir mi demee jëmm ji moom baatinu la du lu ñuy laa tuddikool ab saar du lu ñuy xool di ko gis du lu ñuy làmb di ko daj waaw kay noonu la demee bu ko defee kon alhamdulillahi rabbil alamin yooyu yëpp ay leeral la ngir xam ak xàmmee ndax tawxiid dafa doon ponk bu am solo mi ngi mel ni ngay tabax bâtiment fondement bi dafa cee am solo bu dëgëree leneen li ci des lépp dana mën a dëgër waaye bu dëgërul rek lépp day daanu ci suuf noonu nag ne la tawxiid mel ci diine moo tax ku la bëgg a dimbale dafay fexe ba jox la tawxiid boo xam ne tawxiid bu dëgër lay doon ba nga xam ne suñu boroom doo ci gëlëm doo ci réer ndax lépp la suñu boroom mën a jéggal ba mu des li nga xam ne moom mooy bokkaale te mooy sirk waaw suñu boroom nee na mën naa jéggal ab jaamam lu ko soob waaye nag du jéggal mukk te du mës a jéggal koo xam ne daf koy bokkaale waaw kon nag loo xam ne suñu boroom du ko jéggale loolu du lu ndaw waaw ku la bëgg a dimbale dina la jàppale ba nga kennal suñu boroom subhaanahu wa taala te wéetal ko bañ koo bokkaale ak lenn bañ koo bokkaale ak kenn alhamdulillahi rabbil alamin kon loolu lépp ay tomb bi xam-xam la yu set wicc yu leer nañ yoo xam des kiy seetantal bu baax a baax ngir gën a xàmmee ak gën a ràññee ba nga xam ne ngëlëmte du am réer du am bu ko defee kon alhamdulilah ñoo ngi leen di ñaanal suñu boroom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak ci yërmandeem mu boole ñu sàmm ñun ñépp te aar ñu te musal ñu saxal ñu ci dëgg saxal ñu ci njub ak leer yoon wi nga xam ne moom mooy yoonu Cheikh Ahmadul Xadim te mu àndoon ko ak mag ñu baax ñi yoon wi nga xam ne moom mooy yoonu rasulullah yi te mu àndoon ko woon ak saxaaba yu tedd yi ñoom ñépp ñu ànd làq ngërëmal suñu boroom
làq ak mucc ak texe àdduna ak àllaaxira ndax loolu rek moom mooy jubluwaay bi ndax doomu aadama dafa néew doole lool te ñàkk solo lool dañuy judd ci àdduna di ay liir di màgg ñu ñuy ommat ak dañuy teete ngir sax ñu mën a dox waaye nekk di jiimal suñu bopp di yëngutu ab diir bu gàtt mag daal di dikk màggat daal di dikk daanaka dootuñ xam dootuñ man ñu gis ne àdduna jeex na ñu gis ne àdduna ji ñu doon dàq lépp mi ngi nii lañ ko fiy bàyyee rek nii lañ ko fiy bàyyee rek dem ci bàmmeel yi nga xam ne lal yi li muy nooy lépp ak mbàjj yi li muy nooy ak lal yi ak li néeg yi di rafet ak kër yi li muy rafet ak oto yi ñuy war di dem ak a dikk ak yitte yi ak soxla yi loolu lépp noonu lañ ko fiy bàyyee dem dugg ci bàmmeel yi ñu denc doomu aadama ci ay xëbru ci ay sëg denc ko fa gas ba mu xóot ñu suul ko fa daal di wéy di dund seenug dund di wax la ñuy wax ak di jëf la ñuy jëf di waajal ay céet ak ay ngénte ak ay xew-xew daal di lay mën a fàtte ci sa bàmmeel boobu nga tëdd ci xëbru ya waaw ngelaw li di ngelaw ci sa kaw asamaan si di taw ci sa kaw dënn yeeg melax yeeg taw beeg lépp di sottee ko ci sa kaw ñoom ñi nekk ci leneen yow moom sa dund fii la tàmbalee woon fii la yem foo toll yaa ngi xool di gis loolu di dal nit ñi di la romb rek di dal nit ñi di la romb rek ba nga dem ba yow sax booleetoo sa bopp ci ñooñu te fekk sa bis suñ boroom bind na ko ci xalam bind na ko ci lawhil mahfuz waxtu wi saa bu jotee rek faw dana egsi te bu boobaa yow képp lay doon te du doon keneen ku dul yow waaw ak koo mën a doon suñ boroom du la jaawale ak kenn waaw xàmmee na la ràññee na la malaayika mi xàmmee na la ràññee na la ñu ngi bind saw tur ci genn garab mi ngi ci ron garab gi aw xob day wadd mu xool ko gis ñu bind ci saw tur def ci sa fatoog sa lépp sa melokaan mu daal di ñëw yow rek yaa ko tax a jóg waaw du keneen ku dul yow te faw buy dem dana la yóbbu waaw dana la yóbbu kenn ku ne am nga bis nii nga gisee nit ñi di juddu kenn ku nekk ak bisam ku sa bisub juddu ñëw nga juddu kenn ku ne noonu nga amee bisub faatu ku sa bisub faatu dikk rek nga faatu waaw moo tax boo nekk ci àddina bul fàtte yàlla sa boroom bul fàtte mukk yàlla sa boroom subhaanahu wa taala waaw bul fàtte mukk yàlla sa boroom subhaanahu wa taala yaag moom rekk la daanaka waaw daanaka yaag moom rekk la waaw leneen li ci des lépp daf koo bind rek teg ko ci sa kanam di xool ba xam nooy def ak moom waaw di xool ba xam nooy def ak moom rek waaw waaye daanaka yaag moom rekk la ëllëg da ngay delluwaat ci sa bàmmeel waaw dañuy dem ba sa bàmmeel sax day raaf xeer wa ñu fa tegoon bind fa saw tur xeer wa day mujj day réer waaw keneen mën naa ñëw sax jël ko daal di ciy raaxaat ciment dem bindaat ci weneen tur yow moom sa barab kenn dootul xamati sax ba xam noo tudd wala móol wa suux ba dugg ci biir suuf si kenn dootu ko gisati waaw wala keneen ñëw jël ko sax defaat ci ciment bind ci leneen waaw daanaka rek da nga dem ba sa bàmmeel moom ala kulli alin boo muy tuut suñ boroom képp moo koy xamati waaw da nga dem ba saw tur kenn dootu ko xam da nga dem ba suñ boroom képp moo lay xam mooy xam ne fii de sama jaam moo fi tëdd diw la tudd diw la sant diway ndawam diway baayam maa ngi ko bind ci sama ay téere bind ko ci sama yërmande ak sama njéggal danaa ko dekkalaat defaraat ko ba mu mel nu raw na ma ko bindewoon bu njëkk maa ko defoon ci biirum ndeyam jox ko def ko lumb def ko aw lumb def ko aw suux def ci moom yax def ci moom deret génn ko mu juddu ma def ko muy jigéen ju rafet ku ko gis bëgg ko wala góor gu rafet ku ko gis bëgg ko man yàlla maa ko def ba màggat nii def ko mu faatu ba tëdd fii ci suuf si moom képp asamaan si di taw ci kawam muy naaj ci kawam ba mu dem ba suuf lekk ko ba mu seey ba nga xam ne dara disul ci moom lu dul ay yax ak ay kaangi bopp man yàlla man maa koy bindaat beneen bind man maa koy dekkalaat defaat ci moom yaram wu gën a mat sax wa ma ko joxoon mu gën a gudd gën a rëy gën a yaatu gën a am doole gën a dëgër gën a am kàttan waaw ma jël ko yéege ko ci samay aljanna jox ko dund ak teraanga joo xam ne nii du jeex ba mukk dund goo xam ne buur ngay doon ca biir aljanna dund gu dul jeex ba mukk loolu muy góor muy jigéen waaw yàlla dafa màgg ci ñun te dafa kawe lool ci ñun waaw buñ ci juum buñ ko jaawale buñ ko yamalee kenn te it buñ ko bokkaaleeg lenn buñ ko bokkaaleeg kenn la ci ñun koo xam ne amut ñaareel
waaw ki nga xam ne moo la indi bind la sàkk la sos la kooku yëmul ak kenn way jur sax li tax mu màgg mooy li nga jaare ci moom muy sa yaay wala muy sa baay nga jaare ci moom loolu moo tax waajur am solo lool waaye xoolal ki nga xam ne nag lépp mooma ndax moom moo la doon bind foofu ci sa waajur moo la fa doon sàkk moo la fa doon defar waaw te bu ëllëgee dana ko def sax ci nu gën a yéeme ndax bu ëllëgee bu lay defaraat ci bàmmeel sax la lay defare waaw du la defare sax ci nit kuy dund di dox ak a wax waaw ndax kooku dëwroom jeex na yow ma yafirul marhu bu ëllëg bis ba da ngay gis koo xam ne bu gisee yaayam sax day daw waaw gis koo xam ne bu gisee baayam sax day daw waaw bu gisee magam wala rakkam sax day daw wala mbokkam ndax day bañ mu koy topp àq joo xam ne ni ameeloon na ko fii ci àddina te àq joojee man koo indil fitna waaw waaye ki nga xam ne moom loolu bu jeexee moom sax moom dafa lay defaraat beneen yoon dafa lay defaraat beneen yoon te bii yoon du la bind ci baay du la bind ci yaay waaye maanaam ci sa bàmmeel ci la lay sàkkaat defaraat la ci waaw bind bu gën a mat sax gën a dëgër ba mu la njëkkoon a bind bu njëkk daal di la yëkkati nga jóg taxaw mu ne la doxal dem ca barab bee nga dem taxaw foofu malaayika yi daal di lay yóbbu nga ñëw taxaw waaw mu àtte la ci yërmandeem àtte la ci njéggalam dugal la aljanna jox la fa teraanga joo xam ne amul ci àddina te mosu fee am waaw di la wax naan la haasa xataa una fam nun aw am sik bi xayri xisaab waaw bu ko defee kon alhamdulilahi rabbil alamin nañ koy bàyyi xel bu baax yëmut ak kenn ci ñun mooy aji màgg ji di aji kawe ji yëmut ak kenn ci ñun yëmut ak lenn ci ñun buñ nekk ci lenn ba fàtte ko waaw nañ koy bàyyi xel fu ñu toll waaw suñu léppit moo ko yor waaw suñu njariñ ak suñu jàmm ak suñu suturaak suñu teraanga ak suñu tawféex ak suñu xéewal ak suñu barke fi mu ne ni nga koy gisee suñu lépp yàllaa ko yor keneen koo dem ci moom itam danga naan ko ñaanal ma rek waaw ñaanal ma mooy ñaanal ma ci yàlla waaw moom it dafay tàllal ay loxoom ñaan yàlla rek ngir yàlla yërëm la ngir yàlla jéggal la ngir yàlla jox la waaw waaye moom mooy ki nga xam ne moo yor lépp waaw bu ko defee kon loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax na jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim khushu'il qulubi inda sujudi wa sayyidi bi khayri jahdi kallah ya jalil wa sakina fi khayri salawati wa kursika mukallim nuri ila arsika asim majid ما كان فوق رأسك حقا أبو الخلق السماء وسلط ساك أشكلت وسلم على الرسول قد إلى مفتاح التوحيد وجعلنا من المحبين المحبوبين المخربين الراسخين وك يا الله يا الله افتح على كل باب كنت فاتحا وسلم الخيرات وصل بنا نحن يرسل وحنا سلام وتكون بنا وسلم ودمر كل حتى تضر بنا خبر الرسول آمين تبارك الله